La ilaha illallah. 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 ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di am mbégte ànd ak yéen saa su nekk ci xitma bu demee nii tey ñoo ngi ci Daaru Minaan ci bisu Zikrullah bi mel na ni tàmbali ngeen seen liggéey ndax mën ngaa dikkaat ak ñun ci teewaay bi liggéey bi ak lépp lu ci aju. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki julli di mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziare bu baax a baax di leen ndokkeeli tamit ci bis bii nga xamante ne nii moom la ñu bokk ñun ñëpp muy bisu Zikrullah bi nga xamante ne nii Cheikh Mouhamadul Mountakha da ko jagleel Cheikh Ibra jagleel koy tudd yàlla ñun nag waa ahlu liggéeyal Bamba ñu am benn taxawaay ci liggéeyu Cheikh Mouhamadou Mountakha bi mooy fépp fu mu woote ñu fas yéene ñëw def suñuy tànt waajal ay berne ngir séddaleel ko ganam ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo fi ñëw di ko wuyu si ba lu ñu soxlawoo rek ci lu jëm ci wàllum lu ñu war a xewloo ci wàllu ndékki wàllu añ wala wàllu reer wala ak naan moo xam muy ndox wala muy boisson wala muy café wala muy ataaya lépp rek ñu waajal ko ngir gan ñi mën cee bénéficier wu lépp ngir gën a mën a jekku liggéey Cheikh Mouhamadou Mountakha bi loolu moo waral bi yoon ñu ñëw def fi ñetti bâche boo xamante ne nii fi la ñuy waajalee togg yi ak boo xamante ne nii fa la ñuy séddalee ndox mi ak foo xamante ne nii tamit fa la ñuy séddalee berne yi loolu yëpp ñu ngi ci dabu ngërëmul Cheikh Mouhamadou Mountakha ndax xam nañu bu baax ne ngërëmul Cheikh Mouhamadou Mountakha mooy ngërëmul Serigne Touba rek te ñun loolu rek moo ñu ñor. waaw mel ni tey gis nañu ne yéen a ngi waajal ndekki ndax mën nañoo xayma rek ci gàttal ñaata sandwich ngeen waajal rek ngir jox ko Baye Fall yi nga xam ne jamono yi ñu ngi ci zikr bi. waaw ci wàllum sandwich yi moom dañoo waajal 4000 pain yoo xamante ne ni dañ ko def ñaari pàcc sandwich su yàpp sandwich su ginaar lépp rek ngir maanaam fas yéene koo tàmbalee séddale léegi mu jëm midi 1h bu ñu demee ba 14h jot nag am na mbaxal mu ñuy waajal moo xamante ne nii dañ koy def ci ay barget di ko séddale par pot loolu yi tamit ñu fexe ba ñi nekk ci biir kër sëñ bi ak Baye Fall yi nga xamante ne nii ñoom ñooy zikkar di wër ñoom ñëpp aussi ñu mën cee xewlu ndax xam nañ ne boo leen bëggee booleendoo ci benn bool wala dara dafay xaw a compliqué tuuti ci ñoom ak ni ñuy doxalee liggéey bi ñu xalaatoon ne kon lii moom mooy gën a pratique ñu ne woon nañ ko doxalee noonu waaw. kon liggéey bi mel na ni dafa ànd ak ay bernde ak lépp loo xam ne nii xeetu naan la moo xam lu sedd wala lu tàng. waaw liggéey bi moom noonu lañ koy defee saa su ne rek moo xam muy Porokhane moo xam muy bis bu Cheikh Mouhamadou Mountakha woote rek danañ fexe ba lépp lu ajowoo ci wàllum café ataaya meew ndox mu sedd jus muy boisson ak lépp lu ñuy xewloo rek ñu di ko waajal ngir murid yi mën cee gis seen bopp waaw kay. waaye yéen kàddu ngay tëjee rek ñu bàyyi leen ci liggéey ngeen continuer liggéey bi ñu daal di wéyal ci yeneen barab. waaw xanaa di santat Serigne Touba rek di santat Serigne Touba ak di santat Serigne Touba ci Cheikh Mouhamadou Mountakha mii nga xamante ne nii moom la ñu booleel wax dëgg yàlla liggéey bi mu yéegal ko niveau bu kawe yaakaar naa la mu waxoon ca njëlbeenam ga ko dem ma dem ko demul ma dem yaakaar naa ci loolu la nekk ñun murid yi tamit ci loolu lañ ko wuyu si ngir bëgg rek mu am ndam ci liggéey bi te dina ci am ndam bu soobee yàlla ndax liggéey bi moom du laal suuf incha allahu rabbi fépp fu mu woote murid yi danañ jug xam leen ne ñun amuñu lu dul moom rek la ñuy topp lépp lu mu bëgg danañ ko def te ni mu ko bëggee rek noonu la koy amee incha allahu rabbi ndax ñun moom Serigne Touba rek lañ bëgg moom lañ gëm moom lañ yaakaar moom lañ doyloo ba tax na fépp fu mu nekk ña nga fa incha allahu rabbi jërëjëf tawfiq illallah la ilaha illallah la ilaha illallah. bisimilah kon soxna si ñu ngi lay nuyu di la ziar fekk la tey ci bisum ndigal ngeen di xitma ndax mën nañu xam mbooloo mi di xitma ñan lan ak lan mooy seen taxawaay tey ci Daaru Minaan.
waaw ñun ñooy waa kër sëñ Saliou Fall bu sëñ Modou Moustapha Fall moom Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina ñu ñëw nag ci bisu ndigal bi nga xamante ne nii moom la sëñ Mountakha woote jox ko Baye Fall yi ñu tàmbali ndigal gi daaw ñu def ko muy 24 heures ren ñu def ko 12 heures de temps lenn indiw ñu fi nag mooy njëriñ gi nga xamante ne sëñ Mountakha mi ngi koy wax ci Baye Fall gi te ñuy dund Baye Fall gi képp moo ñu fi indi ñu jaayante ci bis bi ngir am tawféex waaw. tey lan mooy seen liggéey fii. waaw joxe ay xéewal rek mooy suñu liggéey fii ni ko sëñ bi bëggee rek képp ku fi ñëw daal bëgguñu mu xiif bëgguñu mu mar bëgguñu mu manqué café bëgguñu mu manqué dara xitma daal moo ñu fi indi jëf jël googu Cheikh Ibrahima Fall di wax lu waay jëf yaay borom looloo ñu fi indi diggante jëf ak jël rek lañ nekk. bisub tey bi màgg lool lépp aju ci ndigal boo doon soññ mbokki taalibe yi ak sa gis-gis ak sa yëg-yëg ci bis bi lan nga nuy tënkal. bu ñu xamoon maanaam bis bi li muy jëriñ ak fi ko sëñ Mountakha Bachir teg kon bu wootee kenn du des ndax bis bi boo xoolee du Baye Fall yi rek a fi ñëw ku dul Baye Fall sax ñëw nga fi ndax mbir mee doy waar ca yéeme bàkki Cheikhul Khadim bis bi dafa doon bisub yokkute doon bisub tawféex doon bisub ngëneel ci ñun waaw bisub àjjana daal lañ gu ñuy dund la ñun Baye Fall gi waaw bàkki Cheikhul Khadim jaajëf yaaram illallah la ilaha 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 illallah